Diallo waaw dafay mel ne da ngay relancer grand Thioub rek. parce que tamit Pastef ñaar la fi loolu tamit il faut que ñu bàyyi ci xel quoi. waaw comme ni ko Mor waxee. te yéen ñaar ñëpp yéen a si yéen a bokk kaddu quoi. moom dafa am foo xam ne si maanaam dama bëgg mu leeral ma fa mais yow dañ cee cof. muy que ne Ousmane Sonko nit ñi toppewuñ ko t-shirt yu mu leen di jox. toppewuñ ko 1000 francs yu mu leen di jox. parce que yurut lu muy joxe. man Pastef rek laa gis ci Sénégal parti boo nga xamee ne si ay militants dañuy cotiser di def ci parti bi. quel que soit nag leur besoin. mais secret boobu lan la Alpha. waaw sëñ Babacar secret bi moom c'est très simple et facile xam nga secret bi lan la. mooy Ousmane Sonko dafa dëggu. képp bépp doomu aadama boo xamante ne nii am na benn iman bu ndaw wala dëgg bu ndaw suñu borom def sa xol Ousmane Sonko boo ko déggee nga déglu ko munoo koo bañ ndax lam lay wax buy wax yow ci sa jëmmu bopp da ngay yëg na kii du nitu caaxaan kii la muy wax dafa gëm 100%. man Ousmane Sonko yàgg naa ko suivre mais daawuma koon bàyyi xel dëgg comme ni ma la ko waxee kañ laa ko bëgg a commencé bàyyi xel mooy jour ba ñu jëlee lu ñàkk fayda loolu teg ko ci deram man mu leer ma ne ma tànk doomu aadama ñii ci ay caaxaan lañ nekk ndax exemple laa lay wax sa adversaire politique bu fekkee yow politicien nga yow da ngay xeex ak moom politiquement mais xeexal moom politiquement mais koo xam ne père de famille la ngay jël lu ñàkk fayda di ko teg ci deram pour yàq ko koo xamante ne ni réew mi dafa am yaakaar ci moom Ousmane Sonko loo ko mun di waxal nga xam ne réew mi am nañ yaakaar ci moom sa waay du ay caaxaan lii du ay caaxaan du baatin du dara day dëgg daf ñu tegal lu leer loo xamante ni kenn mësuñu ko wax parce que discours politique bi mu indi c'est unique benn leader politique indiwu ko fii mooy won ñu ubbi suñuy bët nañu ñii dañuy sàcc alalu réew mi di defar seen bopp di defar seen i njaboot. te loolu mooy réalité loolu la ñuy bañ a dégg loolu la ñuy bañ a dégg ñoom. te et puis loolu mooy exemple tey laa lay jox benn bu ndaw rek comme ñëpp ni ñu ko xamee. Mame Mbaye Niang 2011 ci grille fait à l'Assemblée nationale xool tisa bi mu soloon c'était un pauvre te kooku war nga nekk un milliardaire taxaw di saaga Sénégalais yëpp nan day porter Ousmane Sonko ci diffamation kooku loolu dëgg la mais c'est pas normal Sonko li ñu ko tëjee nii c'est injuste barki alxuraanul karim man mun naa teg sama loxo ci kaamil c'est injuste ci ay caaxaan lañ nekk Ousmane Sonko Sénégalais yi li ma bëgg a xam mooy li ma bëgg a wax mooy Sénégalais yi bu ñu dof-dofloo ba Sonko raw leen ils ont foutu barki alxuraanul karim ndax li fi nekk muy PDS muy APR muy waa Djibril Fall ak ku mun di doon c'est le même système Ousmane Sonko mooy anti système bi moo yëngal tubaab bi moo yëngal addina bi ndax tubaab bi sax ñu koy bàyyi xel imagine toi tey jii Niger problème ba ñu nekkoon Mali Burkina Faso taxaw ñu apposé ko Niger population Niger dañoo génn di manifester di apposé Ousmane Sonko lu tax ñu koy apposé parce que ay panafricains lañ parce que xam nañ ne Afrique dafa tardé li ko tardé mooy système bii nga xam ne moom la Macky Sall yor président Macky Sall. impérialiste yi mooy impérialiste yi te loolu mooy dëgg tey jii boo xoolee exemple li nga xam ne moom moo nekk Guinée fële Doumbouya coup d'état boobu coup d'état organisé la français ñoo ko téye. ñett ñi ñooy patriotes africains yi le Mali Burkina Faso ak le Niger. Ousmane Sonko nag bu récupéré Sénégal dañuy allié. barki alxuraanul karim Sénégal day dem te Sénégal moom mooy porte Afrique Sénégal tey jii moom doonoon modèle démocratie Afrique. c'était le unique. yaa ngi dégg mais démocratie boobu yàqu na pour le moment dictateur la ñuy dund loolu mooy dëgg Macky Sall ñun dañ koo bëgg man ñi ko doon campagne al 2012 maa ngi woon Saly am na samay gars yu may déglu ndax partagé naa leen ko. Mbour këram gi nekk Teranga barki alxuraan heure bu fa ñëwoon ci campagne yu man ci ko doon campagne ci laa bokk 2011 dañ doon dem Mbour di xeex ndax lan pour mu falu yaakaar ne système injustice bi ak impunité bi dafay jóge mu ñëw yokk ko tey nag loolu dafa yokk tey. nañ wax de dëgg. ndax li ma naqari dafa am benn auditeur bu ma envoyé benn message. waaw léegi nii mu ne. waaw naa leen laaj yéen waa Pastef. waaw injustice bi nga xamee ne si moom moo am ci Sénégal dañ ne justice am na fa. waaw képp koo xam ne si ànd nga ak Macky Sall. loola neex ngay wax. waaw mu ne lu nekk yàq nañ ko pro ci ab deram lu nekk aussi yàq nañ ko waa Pastef te kenn ci Pastef bu postee réew mi nangam rek ñu jàpp tëj mu ne yéen ban gis-gis ngeen am ci loolu. waaw mais loolu mooy injustice bi ñuy wax ko dama koy tontu loolu dafa leer parce que lu ne fàng kenn du ko jeex. parce que ñaata détenu politique ñoo am ñaata doomu aadama lañ tëj ci kaso bi ci ay poste
mais ministre de l'intérieur ministre des affaires étrangères ministre de la justice. waaw dañoo taxawoon fii ne un détenu politique amul. waaw deux ñi fi nekk ay terroristes lañ. waaw Baye Assane Mesere daf leen a tontu ci tontu goo xam ne si dafa am solo loolu bëgg naa ñun ñëpp ñu dellu si waat ci mu ne. Sénégal am nañ problème. ndax terroristes yi génn nañ. ñu libéré man gis nga am boobu mooy question bi la sa waay posé nii quoi. waaw. terroristes yooyu ñuy wax est-ce que Sénégal am na terroriste. Sénégal amul benn terroriste loolu ci ay caaxaan lañ nekk ndax exemple boo xoolee comment dire kii bi nu mu tëddee amee madame Aminata Sall Aïssata Sall. kii yam bii mu def barki démb. am na dafa ruslu en tant que un ministre des affaires étrangères xaw ma ministre de la justice. muy taxaw di wax ay caaxaan yi. te avocat la en plus. xam nga loolu mooy li ñu naqari munoo jàng yow réew mi fayal la nga jàng yor ay diplôme nga xam ne lii mooy dëgg nga jël dëgg yi nga tëgg sa tànk. lu wax mais loolu Sénégalais yi xam. lu wax moom loolu mooy dañoo libéré ay terroristes. léegi terroriste yow yaa wax terroriste moom moo ko terroriste may ma foofu rek may ma foofu doo libéré ay terroristes. jàmm Sénégal a ngi dansé. may foofu moom moo waxoon ne terroriste am. déedéet déglu mën ngeen di may. waaw may ma tuuti may ma tuuti non damay dugg ci benn laay dëgg waxee benn taw kii la dugal ko ma sa temps su fekkee dañuy wax. na du sa temps taw kii la taw kii la sama temps la man. man dama war a am double temps amoo ko temps am benn temps. waaw bàyyi ma may ko d'abord yow avant tout avant tout damay wax yow. su fekkee dañuy wax ci droit wala yoon. bu mu fi indi Assane Mesere rek. ay buuba ñooñu ay nit lañ comme ñun di yow seen classe yi wax. sama temps agul kay dina ko def sama temps parce que dama bàyyi ay buuba Ndour nee na. non dama la jox exemple. non exemple doo mujj. droit la ñuy wax da ngay wax lu leer man dama bëgg. Pape Bouba Ndour nag attention kaay ma xam lu bëri. Bouba Ndour lu mu xam. Bouba Ndour kaay ma xam lu bëri. lan la mu ngi teg Sénégal boo koy suivre non tekki na. parce que magam mu yor xaalis tam toog mais. non tey nga xam lan la day bu leen dee ngeen appliqué. non c'est parce que il a changé de carte. dëgg la ko. loolu la wax bi da ngay am ko am xam ko tey ki ma leen di bëgg wala nga dem trop nee na Pape yow xam doon jàng droit xam ni li yoon wax yow non mais benn du wax amu fa yéen def lu deful lañ def lu deful yéen di sàmm yéen daay mbir yéen toj Auchan sama temps delloo ma ko rey nit ñi ok léegi maa ngi léegi nangu nga yéen sàmm yéen toj magasin ñaaw sa ok damay ñaan sama technicien mu dugal ñu publicité voilà ñu jéem a wëlbatiku ñu jéem a wëlbatiku ndànk après ñu recadré waat DG dogal ma publicité. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yépp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen